jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek juróom-ñeenti policiers yi nga xamante ne rek tegoon nañu leen loxo enquête ba nag daal dinay door foofu ca division d'investigation criminelle waaye nag képp koo xamante ne rek laale nga ci boobule mbir rek jamono ji ñuy wax police teg na la loxo lu toll ci fukki doomu aadama ak ñaar rek la ñu daal di placé li nga xamante ne rek moom mooy garde à vue ginnaaw disposition parquet bi nga xamante ne rek defoon nañ leen ko foofa ca Pikine Guédiawaye bu ñu sukkandikoo rek ci yéenekaay bi joxe boobule xibaar nag moom chef brigade bu recherche bu commissariat bu Zac Mbao moom moo daal di ànd ak juróom-ñetti nattangoom ak benn indicateur boo xamante ne rek ne nañ ma nga fekk baax ca diwaan bu Mali laale nag ca yëf ya bu ñu sukkandikoo rek ci enquête bi nga xamante ne division d'investigation criminelle daal dina koy def nag lu toll ci fukki doomu aadama ak ñaar rek la ñu placé nag fi nga xamante ne rek moom mooy ca parquet bu Pikine Guédiawaye ñu fàttali leen rek ñoom ñaari maliens yi nga xamante ne dañ leen a jàppoon dañoo gisoon ci ñoom nag ay koppar yu toll ci 650 millions de francs CFA ginnaaw bu ñu accusé ne nag policiers yi ci seen jëmmi bopp rek jot nañ cee jël lu toll ci 200 millions de francs CFA ñoom agent yooyu nga xamante ne rek ñoom ñoo laale ci yëf yi nag dañoo weddi woon yooyu les accusations ba tëdd ci suuf waaye nag ñaari vidéo surveillance rek moom moo leen daal di feeñal ginnaaw bu ñu gisee ab nit boo xamante ne rek dafa jëloon benn sac bu am xaalis ci jamono yi nga xamante ne rek tegoon nañ loxo yooyu les maliens ginnaaw nag bu ñu leen laajee ci kanamu enquêteurs yi lañ daal di joxe rek moo di ne nag ñoom si seen jëmu bopp daal laale wuñ waaye vidéo yi nga xamante ne rek moom moo leen daal di fësal moo tax nag ñi nga xamante ne ñoom la leen doon enquête nag amuñ benn yoon rek gëm-gëm ci kàddu yi nga xamante ne rek yëkkati woon nañ ko ñoom ñaari maliens yi nga xamante ne rek nee nañ daal boobu lee koppar dañuy yëngatu ci wàllum or waaye nag amul benn preuve boo xamante ne rek jot nañ ko wane buy wane na ñoom ñooñu nag ci njaayum or lañuy def du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar